asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon bii mooy xaaju ñaareel bi ci tasawuri sixaar. baabun li ab bunt la fii aqsaami diine ci xaaju diine. diine dañ ko def ñetti xaaj. imaan, islaam, ihsaan. lan mooy imaan mooy gëm yàlla, maanaam mooy jàngale tawxiid, ni ngay gëmee yàlla, ni ngay wéetale, ni nga koy jaamoo moo ko si te doo ko bokkaale kenn. kon loolu imaan moo koy def, mooy tawxiid. ñaareel ba mooy lislaam te mooy fiq mooy jàngale ni ngay jullee, ni ngay wooree, ni ngay joxe asaka, yooyu yëpp, ni ngay aje Màkka, yooyu yëpp lislaam moo koy jàngale te mooy fiq. tasawuf mooy jàngale ihsaan mooy tasawuf, mooy ni ngay jàngale, moo lay jàngal ni ngay rafetale sa diggante ak sa borom ginnaaw bi nga xam ne am nga imaan ak islam ba pare, ni nga koy sellale, maanaam ni nga koy sellalee jëf ji nga xam ne moom nga jëf. kon loolu lépp téere bi làmboo na ko. imaanukum seenu gëm, yaa ayyuha sigaar yéen ndaw ñi, bi man ci ki nga xam ne laxoo ñeel na ko as-sigaaru ndaw, sigaaru ndaw ñi wal kibaar ak mag ñi. waaw kon da ngeen gëm yéen ñi nga xam ne yéen nekk ndaw, moo xam ndaw nga wala nga nekk mag, kum di mën a doon, na nga gëm, na am gëm yàlla bu wér. waaw dañuy ñëw ci gëm yàlla yi. mu ne an tuminu, na ngeen gëm billaahi ci yàlla, wal malaayika ak malaaka yi, wa kutbi haadi saalikin, téere bi aji soob bu góor ñi, wa saalika ak bu jigéen ñi, wa yawmihil aaxiri ak bis bu mujj bi, wa rusulil kiraam ak yenente yu tedd yi, wal qadri ak dogal alladi gi nga xam ne yejul dana amee bil maraam ci càkku téefam. ginnaaw bu loolu jàllee dañuy gëm yàlla. ponk gëm yàlla dañ koy jàpp juróom benn la. da ngay gëm yàlla, da ngay gëm ne yàlla am na, da ngay gëm ne yàlla am na. su loolu jàllee nga gëm malaaka yi, nga xam ne malaaka yi kenn ku nekk mission bi nga nekk suñu borom moo la fa yebal. ñi nga xam ne ñu am lañ malaaka yi, boo xoolee Munkar ak Nakiir, ñoom ñooy laaje ci bàmmeel. Asaayil te mooy mawti, mooy jër ruu gi. Israfil moo yor wàllum buftu bi. boo xoolee ki yor wàllum taw bi te mooy Israfil, Asraayil moo yor wàllum taw bi. kon ñooñ ñëpp danga leen war a gëm, xam ne ñu am lañ, ak téere yi nga xam ne dañ leen wàccee ci yenente yi, ak bis bu mujj bi. bis bu mujj mooy bis penc, mooy yawmal xiyaam daal. nañ xam ne dañ ko war a gëm, te luy dikk la. nit nag dana nekkee dina jàpp ne yawmal xiyaam di mos a dikk, waaye yawmal xiyaam lu mu yàgg day dikk. war rusul kiraam yi, yenente yi tedd yi. kon danga war a gëm ne ay yenente am nañ, ay yenente dañoo am. Muhammad tàmbale Aadama ba ci Muhammad, ñoom ñëpp da nga leen war a gëm, xam ne yàlla moo leen fi yebal. kon ëllëg yawmal xiyaam nañ xam ne lay dafay jeex, ndax bu yàlla yónnentoon bi benn yenent, mbindeef dañuy wax ne lan moo taxoon nga yónni yenent boo xam ne dañ ci mën a gindeeku ci ñoom. waaye loolu ginnaaw bi suñ borom yónnee ay yenente, loolu day dakk. ba tey bu mujj bi mooy dogal. kon mbindeef fu war a gëm dogal bi nga xam ne yàlla dogal na ko ci moom, moo xam dogal bu neex la wala lu naqari, lu ci mën a doon da ko war a gëm, xam ne loolu dogal boobu maanaam mbindeef tegu ko, waaye ki ko teg rek mooy yàlla. ko yàlla da ko jaarale ci mbindeef bi rek. bu fekkee mbindeef bi moo ko teg, na nga xam ne mbindeef bi teguloo ko de, yàlla moo ko teg, da koo jaarale ci moom. kon loolu lépp da nga koy delluwaat ci yàlla.
kon juróom-benn yooyu da nga ko war a gëm ba pare jàpp ko gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm bi bis bu mujj gëm yenente yi gëmul dogal kon yooyu mooy juróom-benn yi nga xam ne mooy ponki gëm yàlla. imaanukum seenu gëm bi rabbikum ci seen borom tasdiqu moo di dëggal bi annahu ci naka moom yàlla wujuduhu ak amam xaqiiqu lu dëgg la kon da ngay ne gëm ne suñ borom lu dëgg la suñ borom ak amam maanaam lu dëgg la suñ borom aji am la waaw suñ borom aji am la uhu moom suñ borom xadimun aji jiitu la maa lahu di dugañeel bidaaya ak tàmbalikaay wadu baqaayin borom des la maa lahu déet dugañeel nihaaya ak yemukaay déet dugañeel mooy loo xam ne amul rek maa lahu amut wasu baqaayin borom des la maa lahu amut kon suñ borom boo xoolee moo jiitu ñëpp xadimu gi maanaam dañ ko firee ni aji jiitu rek waaye suñu borom maanaam amul fu mu tàmbale loolu rek xadimu rek nañ mën a wax waaye suñu borom amul fu mu tàmbale moom sosuwut amul fenn foo xam ne fi la tàmbale te amit amul fu muy yemukaay kon suñu borom moo jiitu ñëpp maanaam ci noonu la ko mën a waxee daal maa jiitu la waaye ci cosaan amul fu mu tàmbale tamit bu ñëpp faatu woon bu ñëpp demoon ba faatu moom moo fay des wasu ba ay borom des la kon amul fenn foo xam ne dafay yemukaay mooy maalahu amul fenn foo xam ne danoon dem ba ci jamono ñu ne suñu borom fii la yem déedéet loolu amut loolu du mas a am wasu xilaafin borom wuute la lil bariyati ñeel mbindeefi maa mbooleem seen wadu xinan borom doyloo la bi nafsi ci boppam jamaa boole na lii ñeel ma waaw te su borom dafa wuute ak mbindeef yi bépp fànn dafa ñëw wuute kon su borom bokkut ak mbindeef yi dara waaw te su borom dafa doyloo boppam lépp ma nga fa moom waaw mbindeef yi nag ñoo aajowoo waaye su borom aajowoo dara ñun mbindeef yu xeeb yi ñoo aajowoo suñ borom waaye suñ borom moom aajowoo dara lépp doy na ko lépp maanaam li nekk ci moom doy na ko ñun li nekk ci ñun doyuñu moo tax ñu jëm ci suñ borom kon suñ borom doyloo na boppam wa waahidun kenn la maa illahu di dugga ñeel wa waahidun kenn la maa illahu di dugga ñeel misaani ci ñaareel wala yeesal du dañ jalla di màgg azima shaani di aji màgg ji mbir kon kenn la moom amul kenn koo xam ne da koy ñaareel su borom doo dox ba dégg ñu ne ñaari yàlla dafa am déedéet ñaari yàlla du mas am ñaari yàlla amul fenn te su borom dafa doyloo du dañ di màgg maanaam ak màggam day gën a kii day gën a yëkkati ko kon du dañ ji màgg ci mbir bi zaati ci jëmm ji wal wax si ak ci melow bi wabil fi ak ci jëf ji maa mbooleen seen te farada faralu na alfardu aju wéet ji alladi ki nga xam ne xamaa boo waxee alfardu alladi xamaa ngay wax doog wax lii alladi ki nga xam ne xamaa not na lii ñel ma waaw kon ci jëmm ji ak ci melow bi ak ci jëf ji dafa wéet kon mooy aji not ki nga ñëpp kon suñu borom dafa wéet ci jëmm ji wéet ci melow bi wéet ci jëf ji waaw kon ci boo xoolee ci melow bi ak ci jëf ji lépp da ko maanaam bokkuloo ko jëmm ji
waaw maa ngi tuub nag maa xawoon a kii waaw boo xoolee suñ boroom jëmm ci ak ci meloo bi ak ci jëf ji lépp bokkule ci dara doomu aadama waaw bokkule ci dara doomu aadama maa illahu de du gañeel fi zaar ci jëmm ji woo fi wal wasi ak ci meloo bi woo fi ab xaale ak ci jëfam saani ñaareel wa yastafi danaa tànn man shaa ku mu soob léegi su boroom ci melo bi ak ci jëf ji ci jëmm ji ak ci melo bi ak ci jëf ji doo dox ba gis keneen ku mel ne moom ci koo xam ne maanaam danaan kii mooy ñaari su boroom maanaam kii mooy ñi si boroom mel moom la mel déedéet loolu amut kon ñaari yàlla lu ma sam lu jubloo wax daal mooy ñaari yàlla moom amut benn yàlla képp moo am wa qudratun kàttan maa iradatin ànd ak nameel la xoo ñeel ko wa jabataa war na abudan fu ñu jàmm ko wala tu jillahu te màggal ko bon kàttan ak nameel loolu mi ngi ci suñ borom kon loolu bu nga xamee war na ko ñu jàmm ko jàmm bu wér te di ko màggal kon yàlla moo am kàttan kenn amul kàttan yàlla képp moo am kàttan moo am nameel te lu mu namm mooy am yàlla lu mu bëgg tey mooy am kon xoolut li nekk big waaye moom li mu bëgg moom lay xool te mooy li mu bëgg mooy am bu ne woon tey diw sàngam tey na faatu léegi diw sàngam boobu moom mu ne man bëgguma faatu léegi moom moo ci mujjee des waaye yàlla moom li mu wax moom am na pare te day faatu kon loolu mooy nameelu suñ borom mooy lu mu bëgg rek day am du xool ne kee bëgg na ko wala bëgg ko waaye moom li mu bëgg ci lay dox ca te mooy am ilmun xam xayaatun dund maa samihin ànd ak dégg wa basar ak gis maa kalaami ànd ak wax wajibat war na li dil bachara ñeel borom mbindeefi xam dund dégg gis wax la lépp suñ borom moo ko da koy def suñ borom mooy aji xam ci yàlla mooy aji xam ñun xamuñu yàlla mooy aji xam lépp yàlla mooy aji xam lépp mooy ki dañ kump yàlla nga xam ne lépp la xam bayu dara lépp li nit ko xamal yàlla moo ko xamal waaw te nit ki as tuuti la xam ci xamul yàlla mooy yàlla moo xam lépp yàlla mooy aji dund yàlla aji dund la kon yàlla du mas a faatu mbindeef mooy faatu waaye yàlla du mas a faatu ba tey yàlla aji dégg la yàlla day dégg lépp waaw aji gis la boo sàngo woon fukki mbalaan laqatu dugg sa néeg yàlla mi ngi lay gis yàlla aji gis la ba tey yàlla aji wax la wa kaw na rabbina nekk suñu borom taala kawe na qaadira di aji kàttan xayra muridi ngeen gën a mel laa yazal lu dañ shaakira di aji sant kon nekk suñu borom maa kàttanam mooy ak tamit ngeen gën a meloon kon loolu du dañ ci ñu koy sant waaliman aji xam la xayyan aji dund la li mu waxoon fee lay kiiwaat tamit samihan aji dégg la waxa baa may na wa kaw na ak nekkam xayra basiri ngeen ngi gis ko ci wax war na wa mutakalliman aji wax la hadaakallaahu yàlla na yàlla jubal bi yum ne laa ilaha illallah ci baatu laa ilaha illallah wa annahu naka moom tastahil da jom alayhi ci moom
addaadu di sifaati safaanu melo yi falta xiilu na ngeen jombale waaw kon li ma bëgg a wax mooy maanaam safaanu melo yi muy bëgg a wax nii na nga xam ne lu jomb suñu borom waaw lu jomb mooy loo xam ne lu munta am maanaam loo xam ne du masa am lu jommut mooy loo xam ne maanaam dana am amaana mën na am ndax da ngay dox si yeesaay da ngay dox ba yàgg nga gis lu maanaam kër gu rafet misaal tey ngay dox ba gis kër gu rafet misaal tey ba àndoon ak kenn nga dox ba gis kër gu rafet nga ne ako neexoon ma am lii sa àndandoo bi ne la jomb la de jomb la mën ngaa dem ba am ko kon lu jombut mooy loo xam ne mën ngaa dem ba am ko waaye lu jomb mooy loo xam ne adduna du neex ba nga am ko doo ko masa am mooy loo xam ne dafa jomb kon lu jomb loolu nag mooy moom lañ dëgg a dikki ak suñ borom yi nga xam ne moo ko jomb loo xam ne yi nga xam ne du masa am ci suñ borom waaw ay luñ ci jublu xadamal mooy ñàkk waaw kon yàlla jomb na muy ñàkk waaw kon yàlla du ñàkk waaw kon bu dee ñun ñi ñàkk jommuñu ñun ñàkk jommuñu tam tey mën ngaa dem ba am nga mujjee dem ba nekk ko ñàkk kon ñun ñi ñàkk jommuñu kon yàlla moom ñàkk jomb na ko waaw maa xudóote ànd ak soosu kon yàlla nekkul ne dafa sosu maanaam nekkul ne dafa tàmbali maanaam ku soosu daal mooy koo xam ne dafa tàmbali fenn ku tàmbali fenn ñu naan ay 1990 la judd wala yooyu déedéet loolu amut yàlla tàmbali fenn ba fanaa ak jeex ñu dem ba yàgg ñu ne yàlla jeex na déedéet loolu amut tamaatul na ak yemoo ñu ne yàlla guddaay bi ñu la toll yaatuwaay bi ñu la toll nangam ak nangam mi ngi barab sàngam mi ngi barab sàngam loolu amut kon suñu borom lépp a nga fa moom te kenn xamul nu mel maaf te xoori yi ànd ak aaja woo iftuna xelul kon yàlla aajowul dara ñun ñu aajowoo dim ci moom waaye moom aajowul dara waaw kon yow mi am xel na nga xelu na nga xam ne yii lu jomb suñu borom la taaddudun limu aji suñ lottu karaxatan si bee samam tëx jëxanul réer wa mawtun ak dee waxaman ak gumba mahabbakam ànd ak luum lii limal yi nga xam ne ba tey yu jomm ci moom la muy lott boobu mënatoo dara mel na ku feebar xam ne yow lépp dañ la koy defal loolu lott na suñu borom maanaam jomm na suñu borom daal ak sibee maanaam koo xam ne mënta wax maanaam moom mahabbakam ba tey mooy samam tëx ba tey mooy koo xam ne dafa tëx waaw suñu borom jomb na moom muy tëx waaye koo xam ne dégg daal jaxlu ak réer maanaam ñàkk xam mawtu ak dee ñu ne suñu borom dafa dee réet ba xamat ak gumba ñu ne suñu borom dafa silmax dafa gumba loolu jomb na maxa bakka ànd ak luuma mooy muuma rek waaw mooy suñu borom jomb na ci waaw tëx ak réer ak dee ak gumba yëpp jomb na ci moom wakkaw na naka noonu nekk wakkaw na ak nekk ma aji seen di aji lottu aw asomma wala aji tëx wala muy aji tëx aw kaari wala muy aji sibee aw jaaxileen wala muy aji réer aw ama wala muy aji gumba aw mayitan wala muy aji faatu subhaanahu sore naa ko lépp yelluwu ci moom waa nga ne subhaanahu yému naa ci sellam aw abu kama wala muy aji luum bii yii mustaxilaatu way jomm la ala rabbi sama ci borom asamaan na nga xam ne yii mu wax nii lépp yii mu wax nii yëpp dafa jomm suñu borom kon yii mustaxilaatu way jomm la kon boo xoolee fii la ko daayee leen yii mu wax nii lépp dafa jomm suñu borom muy am lu jomm mooy loo xam ne du masa am kon
lii jomb na ci suñu borom mu yam xaw sori wa annahu nag moom subhaanahu yëmu naa ci sallam laa yajibu di war xale ci moom shay'un dara bal li fi nekk yaxabu de maye li fadli ngir nga nekk kon na ngeen xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dara waru ko naa kay moom ngëneel doo koy may rek waaye moom dara waru ko comme ñun ni ñu dara waree nii nga xam ne dañuy julli dañu woor ak joxe asaka aj Màkka yooyu ñun li ñu war waaye moom dara waru ko waaw fa ajis boo nee fa gii boo ko jëlee ajis nga ci teg ajis gii fa ajis daganal nañ daganal la feex la kulli mu ngi def bépp mbindeef watarka ak bàyyi fii xaq yi ci xaqam ku féete yàlla fegal def ko ak lool maanaam su borom defut mbindeef yi maanaam amal mbindeef yi amal nit ñi mooy mbindeef yi ak mu ñàkk leen amal ak mu bàyyi leen ba kenn du am masa am la yamale ñépp a ci yam su borom mu def la ngay doon nit ak mu ñàkk laa de bañee def nit moom la yamale du ko wàññi dara kon yàlla ñu yàlla fegal ak loolu dalilu naa suñu tegtal xalaatihil ashirina ci ñaar fukki yi bayyantuhu leeral naa ko fii xayri daa ci burut bi tab yii naa ak leeral kon tegtal yi maanaam ñaar fukki yi mu lim leeral na ko ci burut téere bii muy tasawuri si ban ñoo ko jàng ci kanam insha Allah kon leeral na ko ci téere burut bii li anna dal kitaaba ndaxte bii la téere te mooy tasawuri saxaar gii li anna dal kitaaba ndaxte bii la téere du taqaddumi borom jiitu la xalal kabir ci mag ñu alkaashu ki aji wuñu almumbahir ki aji lëm téere bi day dafa jiitu ngir wuñu li nga xam ne moo lëntoon wuñu li nga xam ne moo lëntoon boo yeggee ci yeneen téere yi mu gën a mën a leer ci say bopp kon jërë ngeen jëf bi moo doon nekkoon partie 2 bi ñu leen dig daje incha allah ba suba wala gannaaw suba ñu jox leen partie 3 bi kon bii dangeen fexe topp di ko topp ak partie 1 bi dañ ko kii ku amagul téere bi mu gaaw wuti ko ndax jàng moom wax nañ ne jàng moom li ci gën a mooy nga yor téere di ko toppaale loo ci xamul nag nga jéem ñu ko laaj ci commentaire yi wala sax bàyyi nañ foofu suñu numéro nga jéem boo loo ci xamut lu la gën a bëgg leeral rek incha allah boo ñu message WhatsApp dina la ci tontu kon jërë ngeen jëf ba benn vidéo incha allah